man bi ma toogee déclaré sama candidature li xew ci diggante bi sama cagnotte sabotage ci amoon xam nga gis Ousmane Sonko ñu après def cagnotte bi en moins 24 heures yegg na 14 millions Ousmane Sonko war na dépasser fii mu toll nii waxuma la sax avion ñu lay séntu ci fusil yow nga ñëw wàcce ci saretu mbaam di njëkkante ay cagnotte 100 millions 200 millions koo xam ne yow cooce l'avenir de tout un continent laa lay wax mais man dama am déception doon yaakaar sama yaakaar tas ci une révolution bu doon dimbali Afrique yeggali mission wu Kadhafi yeggali mission wu Patrice Lumumba yeggali mission wu Thomas Sankara man foofu laa taxawoon. d'accord. très bien da nga may jox bu yàggee ma ne damay réer. Thioro allez-y rapidement. donc su may déglu waaw. Abdou Karim Gueye man je me dis ban Sénégal lay wax ci ban Sénégal la ñu nekk je me dis ban Ousmane Sonko lay wax. ba tey jii man loolu man moo ma def kaa beneen bi mooy li ngay wax nii léegi ne déception boobu la Mamadou Dia amoon ci Senghor. déception boobu laa am ci li ngay wax tey mon frère ci lii nga expliqué nii tey jii ak man li ma gis Sénégal li fi nekk nii à 6 mois après des élections déception boobu lay am ci kàddu yi nga yëkkati léegi nii def nga ay éloge Ousmane Sonko tagg nga ko ci dimension politique bi mu doon tagg nga ko ci génie politique bi mu doon tagg nga ko ci patriotisme bi mu am tagg nga ko mais mon frère bu loolu lépp jàllee lii ngay expliquer ni yëpp après alternance il y a 6 mois nga ko expliquer booy Burkina Faso bi ngay jël exemple tey c'est loin de Ousmane Sonko xam nga lu tax yaakaar boobu mu amoon ci kan mooy jiite révolution bu Afrique bi tey jii Ousmane Sonko daf ko doubler ci li ngay wax man ci sama gis-gis wii xaaral ma wax la non yow yaa déedéet xam lu tax man bañ ma ko ma wax tant que maa ngi far ci wetu sénégalais yi soo ma ko waxee damay am fierté ci sama bopp tant que yaa ngi may wax dangaa bëgg sénégalais yi boo ma ko waxee damay am fierté ci sama bopp te xam nga lu tax ma la koy wax booy bi ngay wax booy Burkina bi ñaata temps la defagum ci li nga xam ne moom mooy Burkina Faso ñaata temps la fa def pour dañale tey jii cagnotte bi yow cagnotte boobu def te déggul déedéet ma ne ñaata temps la def moom ñaata temps la def ci bopp réew mi pour dajale lii ngay wax Thioro kooku dafa bañ xaalisu FMI ak Banque mondiale Thioro kooku dafa def rupture totale kooku dellu xaalisu FMI Banque mondiale de dafa def rupture totale arrêté lépp luy impérialiste kooku dafa def une révolution au sens du mot révolution la def xam nga tabax dafa am fondement fondement lay expliquer nii fondement bi jóg non xaar non ci laa lay expliquer nii ci fondement bi nga déedéet xam lu tax mënoo jëlaat parole bi yow tamit non jëlaatu moo ko de yaa ma relancer ma lay leeral rek dama ne la xam nga booy boobu Ibrahima Traoré dafa ñëw indi une révolution jël FMI Banque mondiale ne soxlawuñu seen xaalis teg leen ne parce que ñun li tax ma la wax rêve boobu ñu doon am ci Ousmane Sonko mais ci jamono jooju yaa ngeeg Macky Sall yaa ngeeg un dictateur ci sa dëkk yaa ngeeg koo xam ne nii tey jii caxatee na sa réew waaw loolu moo tax jamono jooju mu Ibrahima Traoré di réussir loolu boo bëgg leen loolu laa wax ñaata d'accord mais pouvoir bi ñoom bi ñu si jotee lañ doon wax ne dañuy tàqalikook impérialiste yi que duñu jëlati prêt Banque mondiale que duñu maanaam c'est que FMI ak Banque mondiale développé wuñ benn réew. mais est-ce que duñ ko natt tamit sur l'installation. non il faut ma ñëw foofu. non l'installation du président Ibrahima Traoré installation. maanaam bu mu toog si pouvoir dama def yow tamit yéen xanaa dugg na lu ma lay wax. déggoo li ma wax na c'est-à-dire yoon bi nga xam ne moom lañ jël ñoom loolu moo révolutionné wu. xoolal ba tey jii da ngay tëkkale ñaar yu bokkut parce que jël Burkina Faso jamono jii nii di ko tëkkale ak tey jii Sénégal mooy boole ñaari bokkul si parce que mooy lan da nga bëgg a défendre position bi nga xam ne moom nga am ci kaw yow Ousmane Sonko bi nga gisoon daaw jéeg nga doon ko tagg daaw jéeg Ousmane Sonko boobu nga gis ko à 6 mois après des élections Ousmane Sonko boobu nekk parti au pouvoir daal la ne dootuñu nangu benn parti au pouvoir boo xam ne da ngay dem tibb ci gafakaay askan bi ngir dem yóbbu ko ci sa ay besoins politiques kooku tey jii ne la damay woote cagnotte askanu Sénégal ci ni ma leen ko doon woowee daaw jéeg ci ay élections présidentielles législatives locales ni ma leen doon woowee ngir ñu dajale alal ngir def ko ci tey jii ci sunu parti biir noonu laa leen di woowaatee tey loolu ça n'a rien à voir ak askanu Sénégal bi ngay wax ça n'a rien à voir déglu ma ak révolution bi ngay wax ci kaw yëkkati keesu état ak développement ça n'a rien à voir léegi sister xam nga déglu attends point bu ndaw rek laa lay wax dama la ko ñaan la mayaat waaw donc anyway Thioro nañu waxante dëgg dama ne la engagement yi Ousmane Sonko jëloon respecté wu ko dafa ne woon moom su ñëwee Sénégal dina yor Sénégal te du soxla xaalisu banque FMI ak Banque mondiale Ousmane Sonko heure yi waroon na fekk moom si boobu bu ko Banque mondiale di bëgg lebal xaalis wala ñu koy jéem a xoj wala ñuy jéem a takk biiram Sénégal yi gën a cotiser fayal ko fonctionnaire yëpp
maanaam loolu laa bëgg wax quoi au fait Ousmane Sonko moo waroon dépassé ay cagnotte. man xaar mais Thioro ñaata Sénégal nga xam. yow ba Sénégal bii ngay wax yow Sénégal bii nga xam ne tey jii nit ñi xam naa ci Sénégal bii nga xam ne moom la ñu Macky Sall bàyyi ndooloo Macky Sall Sénégal bi nga xam ne moom ngay génn di gis say moroomu sénégalais waxuma la ñu rey leen de mais ñuy daanu ci mbedd mi ndax 5000 francs bu ñu jëndee ordonnance. Sénégal bi nga xam ne Sénégal boobu ñoo cotisé pour la campagne de ay 350 millions 450 millions boobu ngay wax Sénégal boobu ngay wax ak sénégalais boobu ngay wax tey jii ñoom ñoo àndandoo doon bloc. non mon frère dama maa la ko ñaan il faut nga may man tamit développé déedéet non xam nga lu tax ma la koy wax parce que askanu Sénégal bi nga xam ne démb jeunesse bi nga xam ne ñoo ànd démb sunu yaay yi nga gis démb ak sunu papa yi nga gis démb ñu nekk fee ca Dakar Arena dañu war a respecté ñooñu mais comme ñooñu dañu war a respecté seen gëm-gëm xam lu tax ma wax ko ñooñu dañu war a respecté séntu bi ñuy séntu Sénégal jëm ci kanam à travers un homme tey jii déglu ma rek ma wax la à 6 mois après les élections am parti au pouvoir boo xam ne mosoo koo gis ci Sénégal 6 mois après des élections bu la tegal benn référentiel boo xam ne présenté la ko dëxëñal la ci tey jii ni ñu war a développer Sénégal dans 25. yow ban pays moo développé ci yaakaar ay pré banque mondiale ak yow may ma la woon lii sànq. non mais ça man c'est wax la FMI bii ngay wax tey jii bu askanu Sénégal toogul déglu Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu wax maanaam ci côté financement moo xam FMI ak fu mënti dem ñu wax la fi Macky Sall jëlee Sénégal ak fi mu ko indi tey jii. ci lan nga bëgg leneen ñu. mën nga bàyyi Macky Sall du nga ko fàtte. non duñ ko fàtte wax ñu jox leen ñu doo bàyyi Macky Sall. parce que après 6 mois des élections la ñu gis Macky Sall ci mu génn réew mi 6 mois des élections bii ngay wax yow ci nga bëgg yow ñu taxañ réew mi génne ko ci ay banque mondiale ñu taxañ réew mi non bu euro dugg nañ taxaw réew mi yow yaay woo askanu Sénégal ngir gouvernement bi yóbbu leen ci ndóol goo xam ne nii ñoom dootuñu ci mën a ëlbatiku yow yaay woo askanu Sénégal ci gis leen ñu dem ba seen sero yi di génn parce que amatuñu luñ dundee non xam nga lan moo tax fondement bi nga wax léegi nii ci fondement boobu lañ nekk te fondement bii ma ne la lii ñu gis ci fondement bi day dëgër xam lu tax ma ne day dëgër parce que mësuñoo gis parti boo xam ne dangaa ñëw au pouvoir à 6 mois après des élections nga présenté ab référentiel boo xam ne danga ne ci 5 ans yii di nga wax fan nga jóge Sénégal ak fan nga ko yóbbu ci kaw loolu nag man ma gis fa ndeysaan ay homme politique yoo xam ne dañoo taxaw ay homme politique yoo xam ne dañoo malheureusement temps bi jeex na ay homme politique yoo xam ne dañoo taxaw waat ci seen kanamu askan dañoo taxaw jël ay vidéo yoo xam ne bu ñu ko l'avenir mayee incha allahu rabbi man yow sunu morom dinañu ko toogaat ne leen lii ngeen fi waxoon ak lii ngeen fi bàyyi. merci beaucoup. donc gëw ma ne dëkk bi comme ni ko ñeneen ak ñeneen di waxee yàkkamte ak gaawtu mënu koo yor yàkkamte ak gaawtu mënu koo développer. merci beaucoup c'est pas possible. léegi nag yaa xam te loolu ngay wax noonu euro boobu ma ne la ci loolu lañu nekk te man gëm naa ni ci loolu lañu jëm pour génn loolu moo waral ni askanu Sénégal bii nga xam ne tey ñoom askanu Sénégal bii nga xam ne tey jii ñoom ñooy xaar ngir ku leen génne ci ndóol bi askanu Sénégal boobu nga gis démb l'homme politique bi nga décrier léegi l'homme politique bi nga wax léegi le génie politique le grand révolutionnaire kooku noonu dajale leen ci 15000 places loo Afrique fii loo xam ne nii homme politique jafe na lool. yoo xam ne demoo Burkina Faso bi topp après 6 mois des élections révolution indi ko foofu. merci beaucoup ci ñooñu noonu nga gis li nga doon wax léegi ci ay activistes ak yeneen yoo xam ne dañ doon woo askanu Sénégal ci kaw nañu la révolutionner dëkk bi ñooñu daawuñu am concert bu toll nii 15000 places laaj 1000 francs benn homme politique réussir ko ni ki démb. mais Thioro yow xool nga li xew yow yaa ngi xool li xew nga gis ay maire ak i paa nga gis ay suñuy maam ak suñuy papa yoo xam ne ñoom ñoo rey seen bopp ba dem foofu démb ñooñu nag tey jii ñi ñu présenté référentiel boobu ñoom ñu ànd ak Ousmane Sonko ci révolution bi ñoom ñooñu tey ñoom ñoo bëgg a changer le débat politique man nag li may wax ni nga waxoon dara jàppoo ni nga waxoon dara jàppoo kon ni nga waxoon dara jàppoo quoi kon ni nga waxoon dara jàppoo quoi nii xoolal li ma wax beneen deuxième partie xam nga ñan ñooñu tooñ ñi ñu tooñ ñooy ñi ñëw naan kañot kenn moomu ko gis nga débat bi foofu lañ ko war a jëlee ñi ñëwoon naan non kañot moomuñu kenn moomu ko kañot non nii ñooñu tooñ xam nga lu tax parce que dafa am débat bi fi ñu ko yóbbu woon
dinañ ko ñuy bañ yenn wax yoo xam ne nii dafay déconcentré askanu Sénégal parce que dafa am ci lu ñu concentré mooy defar réew mi am ñoo xam ne nii ñun ñoo ne ci 6 mois ci ginnaaw que ñii kat mën nañoo développé ba taxoon ñu booloo doon 54% ñooñu noonu tey jii ñooñu lay woo ngir yenn débat yi bu ñu bëggatee débat yi relevé bu ñu nekkati ci ay kañot kenn moomu ko ak yeneen maanaam exemple baa ngi nii parce que. mais amuñu leneen loolu lañ am. kañot gi moom lañ am kañot bi ngay wax. non defuñu kañot pour développer Sénégal kii daf leen ci ressources yi. ci meññeent fi la ñuy jaar pour développer Sénégal.